nek lu ne rek man nan ko safara inshallah ne da am na ni soxna ci mom bu nu mënono may do dañu waxtan may ki ma mom ben lay am ni luñuy nebo bo demé so do sol sa nopi bam fess xana au moins nga ñew déglu sama version damay tudd sama xol du neex parce que xamna ni sa xel amna kenen ku ci nek makoy supporter mais nak dafa am fo xamni fa tollo nak lu ëpp duru sama bokku lay concentré sama banex bokku dombu lay concentré